honorable moom ngeen gisoon moom muy bale Aliou Sène journée set setal bi gis seen tey Ngolomit ngeen def une forte mobilisation impression. waaw impression bi d'abord dama lay nuyu Mor yow ak waa Baol Times di dellu aussi di rafetlu liggéey bi nga xam ne vraiment yaa ngi koy liggéey booba ba tey loolu moom amel nañ la ci njukkal bu baax donc di wax ne tey ñi ngi fii ci sous-quartier bu ñuy wax Ngolobit bokk ci Thierno Kandji ñenn ñi Grand Diourbel la ñu wax mais sous-quartier bi mi ngi tudd Ngolobit tey nag dañu def rek lu dul continuer wóyal li nga xam ne nii moom la président Bassirou Diomaye Faye indi muy setal sunu réew setal sunu gox setal sunu dëkkuwaay tey nag ñu nekk fii Diourbel ànd ak tous les patriotes mais ànd ak ñoo xam ne nii sax c'est des citoyens sénégalais de manière générale ñoom ngeen gis noonu sama ginnaaw ñii ñi ngi yor seen ay râteau ñii yor seen ay pelle ñii ñi ngi lakk vraiment ñii ñi ngi tonni mu nekk nag loo xam ne ni ñun dañ koy rafetlu tey jii nii waroon na ma fekk sax à l'Assemblée nationale aux côtés de notre président le président Bassirou Diomaye Faye mais ma wax ne set setal bi yi nga xam ne nii jàpp nañ ko ñëw ko fii au niveau de Diourbel dafay encourager aussi patriotes yi donc loolu moo waral finalement ñun ñu ñëw Diourbel accompagner ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk dëkk ci koñ bi di wax ne setal sa gox setal sa réew setal sa dëkkuwaay setal sa kër loolu warul woon sax jóge ci xalaatu président de la république dafa war a nekk rek loo xam ne lu naturel la parce que li ñuy wax rek un esprit sain dans un environnement sain mais kuy wax esprit tamit esprit mooy li nga xam ne ni mooy xel mooy xalaat mooy jóge ci doomu aadama kon setal dama ko wax léegi rek ci yoon bi ne setal warul sax am bis buñ koy sàkkal setal bis bu jot la war a doon waaw et comme li ñuy wax tey moom vraiment fii liñ fi gis moom kontaan nañ ci lool ragal naa ne mobilisation yi ñu yàgg a def tey bu Ngolobit bu moom je peux dire que jël na paie moom. Merci beaucoup setal moom laa ak setal continuer appel bi nga ci lancé par rapport ak. waaw très bien xam nga setal dañu ne baax na lool waaye ñàkk a tilimal moo gën ñëpp xam nañ ne nag gisuma nit ki gën a set ci àdduna dafay tilimal parce que dafay am loo xam ne nii bu dul sax sa wàllu yaram la da nga am loo xam ne yaa ngi koy utiliser la ngay jëlee ca marché ba mu nekk loo xam ne dafa am ay emballage ñu ëmb ko tey ay waasintóor ak yeneen yoo xam ne nii mënuloo ko denc sa biir kër il faut nga wut fenn foo xam ne nii foofu nga koy sotti mais sotti bi tamit mën na nekk bañ a nekk loo xam ne nii rek affaire maa tey la ndax léeg-léeg nga wax nit mu ne la mbedd bi mbeddu buur la mais man damay wax ne buur kenn du ko ñeme buur mooy yow ci sa bopp yow yaay buur ndax buur bi yow yaa ko nekkal ci kër gi buur bi yow yaa ko nekkal ci biir quartier bi kon li ñuy ñaan nit ñi mooy bu ñu tonnee nii ñu ñëwee nii tey parce que weer wu nekk lañ koy def kon mbalit yi kenn mënu ko nekk denc ba weer jotaat nga bëgg a xaar nit ñi ñëw pour nettoyer la kon dañuy wax ne setal baax na lool waaye ñàkk a tilimal moom moo gën waaye comme mënuñoo ñàkk a tilimal li ñu bëgg mooy bu ñu setalee di ko topp nii tey ñu ñëwee ci koñ bi nii ñu nekk fii tey ci wetu sax benn jardin boo xam ne nii léegi laa wax ne rek ñun war nañu mën a tey bu ñu paree léegi lal sunuy basang teg sunu ataaya fii nii parce que vraiment da ngay am mbégte bi da ngay am mbégte bi kon dañuy ñaan ñëpp rek fépp foo xam ne tey ci biir Sénégal ñi ngi fay def lu mel nii di setal dañuy ñaan population yi ñuy topp loolu di ko saytu di ci woo nag imam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yi imam yi nañuy fàttali nit ñi ci seen ay xutba li yàlla wax ci set li yàlla wax aussi ci dëkkandoo parce que problème mu dëkkandoo tamit daf ciy posé wu kon daal di wax ne rek vraiment ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci lii Mor bu amul beneen question. am na beneen question parce que démb gis nañu ñu def point de presse dugal la ci biir muy un collectif composé de l'intersyndical composé des parents d'élèves yi nga xamante ni ñoo def dépôt wuñu pour def bac. ñu ne Aliou Sène tamit ñu ngi ci biir joxe na leen soutien. waaw ci biir loolu en tant qu'honorable. ban message ngay lancer le ministre de l'enseignement supérieur. waaw le ministre de l'enseignement supérieur c'est un frère donc c'est un frère
ñun nag yàlla dafa def ay ndaw lañu toogal mën naa ne askan bi fële ci assemblée nationale dañuy am problème bu su ne xale tolloo ci war a def examen te duñ ko def lépp rek lalu ci ay problème mu këyitu judd dañ koy gis parce que je me rappelle am na benn année dinaa dellu si waat mais am na benn année rek dama ciy joxe benn nombre am na benn année ñuy animer benn émission éducative ci benn rajo de la place ca booba maa ngi invité woon inspecteur Modou Mbend Fall mais ca booba 30 000 élèves diggante élémentaire moyen secondaire ñoo deful woon examen fii au niveau de Diourbel amoon nañ lu toll ci junni moom maanaam 1000 te gis nañ ne problème boobu chaque fois dafay dellu si waat problème mu këyit donc biñ ma ko waxee nag sama frère Moussa Diallo wax ma ko dama ne ko man aussi dama méthodique méthode bi moom mooy am nañu commission boo xam ne moo chargé éducation man yàlla def na membre laa ci commission boobu noonu loolu dinaa ci waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj Gueye nekk président de la commission moom bu soobee yàlla dana ko àggee le ministre te noonu ma ko waxee woon tamit bërki démb bi ñu gisee à l'assemblée àggee naa ko mu ne moom dana ko àggee aussi le ministre kon ñun ñi ngi ci ginnaaw askanu Diourbel ak problème bu mu mën a doon rek boo xam ne nii buñ ko fajee dafay ñoŋal askan bi ñun Mor ñi ngi ci loolu kon collectif boobu noonu honorable Aliou Sène mi ngi ci bu baax a baax di leen soutenir di leen wax ne c'est un problème boo xam ne nii buñ ko réglé wul tout de suite chaque fois dafay nekk li tubaab naan un problème récurrent problème la booy dellu si la dañu tudd commune Diourbel mais c'est l'ensemble du pays foo xoolee foo dem tey rek buñ la waxoon ñan xale ñoo nekk ci situation yi te naruñu def bac yan xale aussi tey ñoo nekk ci problème boobu naruñu def entrée en sixième CFEE wala naruñu def BFM souvent yow sa xol dafay jeex gis nañ nag loo xam ne ni au niveau du ministre de l'éducation nationale ñi ngi koy defal les élèves de l'élémentaire et même quelquefois les élèves du moyen mooy danañ leen permettre au niveau de l'élémentaire ñu def examen bu ñu paree toppatoo këyit mais xam ngeen ne kuy def bac dafa am aussi bac ak BFM ak entrée en sixième dafa bokkul parce que kiy def bac une fois mu def bac loolu daf koy mën a bu ko yàlla dimbalee mu am bagam tey ku am mention yàlla mën na la ubbil ay buntu yoo xam da ngay mën a jàngi bitim réew foofu nag Mor dañu ciy woo parents yi parce que damay wax ne ku mën a jël 1 million ku mën a jël sax 300 000 def ko ci ngénte tudd sa doom war ngaa mën a jël 300 francs yoo xam ne ni ci ngay wutalee xale bi kon loolu tamit man en tant que parce que dama nekk aussi président parent d'élèves benn lycée fii muy Cheikh Mamadou Moustapha kon foofu nag faute bi du faute administrative parce que dañuy dajale mbir mi ba mu agsi foofu nag ñu ne autorité bi moo xam académique moom moo ñu bañal fekk ne parent bi moo am faute kon waajur yi dañ leen di wax ne seeni doom bu ñu juddoo nañ leen dem déclarer nañ leen wutal ay kayitu juddu kon adduna bi fi mu toll nii war nañu dépasser tey nit am problème mu kayitu juddu foofu nag defe naa am nañ ci ay xalaat ci lii nga xam ne moom mooy faciliter am kayitu juddu kon Mor damay interpeller sama frère Abdourahmane Diouf le ministre de l'enseignement supérieur mu xool aussi ak office du bac ñoom nan la ñu mën a waxtaanee ak ñoom ba nga xam ne waxuma non seulement ay xale yu Diourbel mais ay xale Sénégal li am jafe-jafe te naruñu def examen ñoom ñu jàppale leen ba situation bi ñu mën ko régler